alhamdulillah sant na yàlla di buur bi rabbana tey julli ci Seyduna tey soñu mboolem xarnu bi alhamdulillah sant na yàlla di buur bi rabbana tey julli ci Seyduna tey soñu mboolem xarnu bi. waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaw ñu ngi nii agsi fii nga xamante ni mooy Al Amar di waañ bi nga xamante ni mooy waañu Amar kër Cheikh Abdoul Khader Mbaye kër Cheikh Abdoul Aziz Mbaye fekk si fii ñii di waa Amar ki nga xamante ni mooy jëwrin ji di Pape Gueye waaye tamit jëwrin Daouda Mbaye waaye tamit jëwrin Mor Talla ñoom ñëpp ñoo nekk fii nga xamante ni mooy Al Amar waxtaan nañu ak ñoom seq ak ñoom ay kàddu yu yaatu ci gàmmu gi ñu bàyyi leen ngeen déglu leen. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah waaw di wax jërëjëf Cheikh Ahmadul Kabiru jërëjëf Sidi Mokhtar Mbaye waa di sant bu baax a baax di ñaan ci yàlla suñu kàttanam ak yërmandeem ci li nga xam si def na tey ñu fekk ko te maam Cheikh amul lu dul moom yàlla nañu nangul suñu lépp ci barkeb Cheikh Ahmadul Kabir. gannaaw fekk nañ ko te yàlla may nañu ak xéwal ak dal liñ ko ñaane woon may nañu ko sant yàlla bu baax te ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu gàmm gi. mel na ku fi dafay at doolu ñu fit waaw moom moo waral mu demee nii rek moom ay sagarub donga lan rek yuy jéem waaw bëgg nañ daal. waaw di sant bu baax ndax tey buñ nee bay dund lii ñi nga xam si ni suñu lépp moom la di ko sant Cheikh Ahmadul Kabir wér di ñaan lépp lu ci gaay di dagaan ak lu mënti doon yàlla na ko suñu borom def ay xewal ñun ñëpp si ñun barke maam Cheikh Mbaye am nañ mbégte trop ndax nit ki amul lu dul sëriñam ñu sant suñu borom nag ba ñu boole Cheikh Ahmadul Kabir mu doon ki nga xam si ni tànneef la buy tànn ci tànn googu muy tànn nag yàlla nañu boole yàlla nañ ci bokk bu baax a baax ci barke Cheikh Ibrahima Mbaye waaw di sant rek mbégte gi bu baax. waaw alhamdulilah comme ni ma la ko waxee woon keroog rek dañu ubbi juma doole ci gàmm yàlla nag moom ni ñu ko ñaanoon may nañu ko xanaa di delloo di sant suñu borom subhanahu wa taala tey ñaan ay gàmm ak xéwal yaatu. ay sant Cheikh Ahmadul Kabir rek ndax tey ki nga xam si ne amul lu dul benn bisam bii mu ne soo ci amee ñaari yére sax jaal benn ba ngir ñëw ndem ñun ñu ngi ko fekk ne war ko dund ñu ñaan ci kàttanu Ahmadul Kabir yàlla nañu ci saxal ñu ci Mame Cheikh ndax Mame Cheikh mujj ca moo jafe yàlla nañu ci mujjal ci barke Baye Ibrahima Mbaye. bismillahi hamdan lillah maa big billahi ci Mame Cheikh yi Mame Cheikh yi li daa doon baayam ba zahir ak ci baatin ca Mame Cheikh daa ñëw ca moom may bismillahi hamdan lillah maa big billahi ci Mame Cheikh yi Mame Cheikh yi li daa doon baayam ba zahir ak ci baatin ca Mame Cheikh daa ñëw ca moom may bismillahi maa big billahi ci Mame Cheikh yi Mame Cheikh yi li daa doon baayam ba zahir ak ci baatin ca Mame Cheikh daa ñëw ca moom alhamdulillah ñu sant yàlla ñu jëfe ndigal rek loolu rek laa gis lépp lu ñu sang si digal moom su wàllu kër geeg lislaam ak lu mu mënta doon rek ñu topp si rek amul leneen pour man daal loolu rek moo fi nekk jëfe ndigal bàyyi tere. li ma gën a bégloo mooy yëg gi may yëg Mame Cheikh Mbaye te bépp taalibe loolu lay ñaan mooy yëg gi nga yëg Cheikh Ahmadul Kabir sëriñ bi yëg gi mu ñuy yëg xëy na sax lu gën la mais yëg gi ñu koy yëg moo ñuy jariñ ndax fekk nañ ci yeneen ñu bëgg naa baax wala am ab sëriñ bu mat sëriñ te amu ko mu am sëriñ na bu mat sëriñ la rek moo tax tey ñuy waral ba kër yeeg ba lépp di jaayante te jaayante gi jaayante dafa doon dëgg Mame Cheikh da ku nëbb la waaye ku mën a defar la yàlla lu boole defar ci barke Baye Ibrahima Mbaye. Abdou Khader ak Serigne Abdou Aziz Mbaye sama bunt si Mame Cheikh ñooñu moom maanaam ñooñu daal moom amuñu seen fay lu dul di leen ñaanal ñu yàgg téwér rek te yéen bi ñu am yëpp si kër gi yàlla may leen kàttan ban matale lépp barke Mame Cheikh. seexu yàlla yi dañoo gën fekk ñoo xam si ndaw kenn bëggatul woon ñu defar leen ba tey ku leen gis naw leen buñ demee tey groupe boo dem ñu defar ca ñi nga xam ne si demoon na ba ñëpp sànni leen ñu ñaan suñu borom yàlla na leen fi suñu borom gën a bàyyi ndax li ñu bëgg si ñoom
ñoom li waroon ci ñoom yëpp def nañ ko ñun ñoo des yàlla nañ si borom di kàttanal ba saa su ne luñ am jox leen yaaram ñu defal ñu mënu ma wax sax ci ñaar ñooñu Cheikh Abdoul Khader Mbaye Cheikh Abdoul Aziz Mbaye mooy ñu gën ci ñun yàlla na leen suñu borom saxal ci àdduna bañ liñ bëgg ci ñoom yëpp suñu borom defal ñu ko barke maam Cheikh Ahmadou Kabir ñooñu gaa mën naa wax ñoom benn mooy ay jàmbaar lañ ñaareel mooy du ñu bàyyi maam Cheikh la mu doon wax saxaaba man gis naa ko gaa yi booloo nañu gaa yi nekk nañu macha allah te ñu ngi koy dawal de wallaahi dañuy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala borom kattan bi ñu kattanal leen te defal leen ay xewal ba kenn ku nekk ñoom li mu bëgg ci yoonu Cheikhul Kabir saa borom defal ko te mu gën a yaatoo barke borom des moo ko taalibe ñu gën a jàpp comme lu kenn amul da ngay def lu kenn dul def maam Cheikh daa bokk ci nga gën bokk ci nga gën yàlla nañu mu gën a suñu borom li ñu koy ñaan mu gën ñoo boole ci maam Cheikh ba ëllëg moo ne la ñoo mbay ndax xamuñu ko te luñ ko xam waaye muy denc boo xam ne si suñu borom da kaa denc ngir ëllëg mu am lu mu cay wane suñu borom war cee wane garaatam yàlla nañu suñu borom wane la Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye barke Cheikh Ibrahima Mbaye amaar li ñu waaye bis bi mooy ndigal mooy loo xam si nii ku ne si ñun da koy def loo xam ne si nii mu doon sa jàll jëm ëllëg amaar mooy li nga xam si ni mooy ñi nga xam si dañuy dund te amuñu xalaat ngir li sëñ bi bëgg rek la ci lañ ne ak li ñuy jariñ ñu ñaan si kàttanu Cheikh Ahmadou Kabir loolu ñuy wër nag di ko sàkku maam Cheikh rek am na ko yàlla na defar lépp ci barke Baye Ibrahima Mbaye mi nga xam moom lañu yaakaar waaw di sant mboolem taalibe yëpp yi ne kër maam Cheikh di ñaanal Baye Seer mi nga xam si nii mooy suñu xalifa yàlla na fi yàgg ak njabootu Cheikh Ibrahima Ahmadou Kabir Mbaye gépp di ñaanal njabootu Baye Ibrahima Mbaye gépp yàlla nañ fi sax yàlla wane ñu yeneen gàmm yu gën a yaatu ku ne lañ ca fas saxol di ko ñaan yàlla na la ko suñu borom defal ba ëllëg la nga bëgg lépp sa kër sëriñ yàlla na la ko maam Cheikh defal bu baax a baax a baax a baax gën ko yaatal saa borom gën ci teg loxo waaw mu doon maam Cheikh birit rek jeex na te doo gën a jóg waaw pharmacie am nañ solo pharmacie moom daanaka lii lu yees la kan maam Cheikh te ku ne war nga ci mën a jàpp ak ku mu mënti doon war nga ci mën a jàpp ndax liggéeyal maam Cheikh Mbaye ci noo ko defee rek baax na ne ku ma ñàkkal te lii ak ñàkk la yaa ngi ci def sa alal di ci def sa temps waaye ñi ñaan ci kàttanu maam Cheikh yal na leen maam Cheikh Mbaye taxaw ba luy yàqale wala luy yàq yàlla bu mu leen jege ci barke Baye Ibrahima Mbaye